ci ak wuutu li ñuy mooy su fekkee maful ko wax léegi ñu jël maful bi def ko naayib waaye nag foo xam ne mafulum bi amu fa manees naa seet leneen naayib daraf moo xam darfu samaan darfu makaan la ak masdar ak jaaru majruur ci nekk mën naa doon naayib mu doon sax lu bare bare sartal sart yi tax mu mën ko kim njëkk a wax fin wala sarabana wal qaabilu duruf wal masaadiri minha bi an yaxruja min an nasbi ala zarfiyati aw shibihiha ila gayri muxtasan ay muxassasan bi cheyin min anwaahi l muxassisaat maanaam bu dee masara bu dee dorof balaa mën a doon na bu mu doon koo xam ne sarafa day sax faw ci doon saraf ni ki bu mukk wala xaw bu fool saraf la ñu doon de leneen xattu ak xaw bi li mu naa bay jàppal ne fool saraf la ñu doon day dër yooyu lu yàggaaw duñ doon naayu na doon koo xam ne dana génn saraf leneen bu mu doon lu ko nuru mooy loo xam ne daa mel ni inda bu génnee sarf makaan day soppi ko rek njar ko min te moom boo ko deful hinda su sarf makaan min rek jar ko muy min laaxe su ko def kon jàppal ne saraf balaa mën a doon naayib na nangoo génn ci saraf doon leneen bu mu taqoo rek ak lu ko taqoo masal noonu la lu mel ne sub iraabe ma fulu mutlax ku mel ne koy su ko def naayib gën a xam ne masar naa sang nañoo génn ca ba noppi ràññi ko nag boole ci man koo def kon mu doon naayib ramadaanu darfu zamaan la te gis nga ràññi ko na te baat ramadaan mën nga koo def mubtada mën nga koo def leneen kon du sax moom ci taraf ak yu mel ne julli sa na amaamal amiri am na yoo xam nag moom mu ne amaam dañ koy daal di ni muy ihraabe moom ca fara ba daa mel ne du ko du wax rek amaama turf makaan la boo naayib day jékki-jékki julli sa amaam dal koy rafaa ak yooyu fan di am rek moom naayib la ci julli sa ndax man ci sart yi nga wax bu dee mooy lu mel ne bëri ba darbun shi boo méttee méttee xam nga darbu wasarum daraba darban waaye faaw day aajoo mel ne moom nga xam ne rek doon masdar mën naa doon leneen nga ko def mubtada mën nga koo def faaxil mën nga ko def leneen du mel ne subhaana mi nga waxoon léegi nga am loo ko ràññeele du nangu rek bëri ko dóoreef na darban ak dóor si mu ci teg mu ràññeel ko rek moo ko maye léegi xotti la rayeef na xatul ak rey waaye booti la xatulun shanihun muy aji ñëw mu daal di baax mu am ràññeel du ci mën a ñàkk watu hind def lu mel ne waxtu rek wala dërëbun ak dóor kenn dafa ràññikuut kenn du ko def wal xaabilu liti min al jimi wal majruuri huwa maa yakunu muxtasan walam yalsamiru fi tariqatan waxida ka murra bi saydin jaar juru bi mën a nekk naayib bu mu doon loo xam ne ca na muy jari da caa topp rek genn anam du jóg mukk lu mel ne murra bi saydin mën na ci misaal ndax xam nga baabu kenn néewu ko génn wa amaanahu muz wa munsu fa innahum laa yajurraani illaa wa kazalika huruful laa tajurru illa al muqsama bi kon fa laa tanuubu kon sooy gàttal neel ku mel ne muz ak munsu nga xam daañ jar sax waaye duñ mën a génn mukk torfu sumaan kon dees na mën a def mukk ñuy naayif arafuñ gi itam lu mel ne baa waxtu muy giñ wala yenuubu duutu ba am lenn ci yi la wujjuda del fekkeef na fi lawzi ca baat ba maf'ulun bihi kon ne daraf
ak masdar ak jaarul majruur lu ci matale sart ya mu ne nag su fekkee mafuul bi am dañ koy def mafuul kenn ca yooya loolu mu gën a bari walaale boo ne woon dóoriba dóoreef na darban ab dóor shajar yawmal jumu'ati bisu ajjuma amaamal amiri buur ba ka fi daari yi ci këram lii boo ko waxoon ñoo fekk sëy min dóor xam ne muy mafuul bi ñu def ko muy naaj te amoon nañ moo xam ne te mooy darban jooju ndax darban lañ caa naatal shadidan mu nekk naayib ba tey yow jooju mooy son na koo def naayib muy dërfu zamaan amaamal amiri amaama jooju nekk naayib ndax li mu doon dërfu makaan fii daari mënoon naa nekk naayib ndax li mu nekk jaar mu jëlu bokk ma tamit sart yi waaye dañoo bàyyi yëpp nag jël mafuulun bihi mi mooy sayit mañ dóor def ko muy naayib la ne aw rek lu ci mooy am mafuulun bi nag nga def ko keneen moom bëriwut waxat amaana bu dana rot amaana bu dana lu néew a néew nga gis ko nag waaye mën naa am ka xawlihi lam yu ona yittee leefut bil xaliyaay ca kawe ga illaa sayidan dara eb ona bil xal yoona boobu moom lañu waxoon ne bu dee tawdiima day nekk xuniya ñu baxu ko tëgg jëme ci mafool bu dee ci mudaarif mi noonu ona nga xam ne kon boo koy firi man nga koo firi rek pirim faaxit lam yoona sonni wut bil xali illa sa man nga ba tey nag ne lam yoona sonna leefut wala yittee leefut bil xali yaay illa sayida xam nga yoona dañ dëgg jëme jasa nga def nag bil xali yaay muy jaar ma juróor làmboo ay bo te amoon nañ ma foolu bi mooy sayida man nañoo bàyyi yu ñu wàcc jëfut def kee illi dun ko defee sayidun nekk naay bi lam yoona waaye defuñu jàll def ko naayib te fekk ñaam ma foolu bi loolu nag bëriwut waxaat yenoobu amaana mu dana wuutu ak saa ñaareel ja baa bi kasaa ci buntu kasaa fiimaa ci loo xam ne il boo lëntam nga umbi na wóoloof na ko bitti faaxam ci dëppoog ñëpp buntu kasaa boo ko déggee mooy kuy am yaari ma fool yoo xam ne seen cosaan du woon mubtada xabar ci kasawtu zaydan don sàng naa sayid amanto du jubbatu du woon mubtada xabar wala ataytu zaydan dirhaman jox naa say abdram yu mel na ma fool de cosaan du woon mubtada xabar la ne su fekkee boo defee ma foolum ñaar ma muy naayib bu andi benn lënt man ngaa def ma foolu ñaayib nga bàyyi mu jëm mu nasab mel ne naf na zaydan lay cosaan mooy nga ootiya saydu xaman ndax xam nga sayit moom moo yóbbu say bii nit moo yóbbut bo waaye dërëm bo di yóbbu sayit mi fu mel ne foofu la ne sañes naa wax ootiya saydan dirhamun jël dirhamun def ko muy naayib bàyyi sayda ndax waxut foo mu leen doon ñaari nit mel ne ootiya saydun saydan xamar ñaari nit lañ ku ne buñ ko mayee mën a yóbbu moroom ma foofu mu may ñu rafaa ko muy naayib kañ ñu koy womat yóbbu ñu def ko ma fulu mi wala yajuusu iqaamatu li àllaa yaxsal labsu fa inna kulla waahima koona aaxidan naayib moroom ma kon nag kañ jox bu war a womat yóbbu dañ ko raf muy naayib bàyyi ko ci des mu nasab almanhu tere ga istihara siiw na fii baabi zanna ci buntub zanna wa araa buntub araak alama xam nga zanna
de buntu ba nga xamee ni fool te yaari ma fool seen josaan nekk mu tudd xabar ara mooy fa nga jàngoon ara alama ñi am fool foofu ñëpp ci jàng naxu dañuy wax naa bu njëkk ma rek lañu war a def muy naayib mbooloo mi daanaka maase nañ ci soo tax zul na jorteef na zaydun sayid xaa ibun muy aji taxaw xam ni saydun mooy mubtada bi ci cosaan mooy nekk naayib nga bàyyi xaa ibun bu nasab moom ci ne wala ara man du ma gis man xam gennu de isa zahara dem feeñ du jublu ko la bu ne man su fekkee lënt du fa nekk dama ko yemaleeg fee nga weesu ci buntu cosaan nga xam ne bu dee ci moom nag na nga ne zul na saydan xaa ibun nangu na ko nangu na nga jël def ko naayib bàyyi saydan mu nasab nga ne na saydan xaa ibun ne wa fi iqamati salisi ay xilaafun an taqoola ulima idan farasaka busra jun nga wax busra jun muy naay bi ulima nga bàyyi saydan xool bi mu jëkk faras mu xool ñaar ñu nasab def nag busra jun mi ñetteel lim xool yi muy naayib loolu ni mooy wëta nañ ci waaye ni waxe moom sañes na ko ndax foofu ba tey du am lënt fa in xasala labsun na iqamatul awwali fala taqulu zunna saydan xamrun xala an amran huwa almafulu si li anna kullan minhuma yasluhu an yakuna waanan wa mad ba tey doo wax wala lima saydan xaalidun mum su dee ñaar ñoo xam ne ku ci ne mënal na moroom la ca des ma jor sayid muy xamar ma ne naa jor xamar muy sayid ci nekk mën naa nekk ñaar nit lañ foofu moom kañ jort mooy doon ay kañ lañ ko jorte kañ ko jorte doon ma foolu ñaareel fekkee sayid nga jort muy xamar ngay wax zone na saydan xamar nga jort muy sayid nga ne zone na xamrun saydan foofu moom cosaan wa maa si wa nul aj wuutu ja mi maa ci lépp loo xam ne xulli xa ajeef na ko bi raafi ci aji rafaa ja an nasbu nasab ga la hoo ñeel na ko mu xaqaqan bi mu luñ dëggal muy nag boo xasee weesu ka doon naayib leneen lu aju ca fexal ba moo xam day ma fool moo xam day moom ñetteel danga koy bàyyi mu nasab bu doon sifa sax tamit am yaari ma fool tam boo defee kee muy naayib daal moom ka ca des bàyyi ko nasab bu dee kennoo bu dee ñaaroo ni ki du dirhaman bu la neexee ne on mun niñ ko jàngoon léegi boo ne on téye saydun nga xam ne saydun def naayib bàyyi dirham na mun a sam di ma ful ko defee on saydan dirhamun nekk naayib bàyyi saydan nekk ma foolu njëkk ba tey nam ko ba tey on li ma saydun xamran qaayiman alama daa am ñett nga tëgg jëme ci ma fool def saydun muy naayibam kon na ngay bàyyi xamran qaayiman ñoom ñu nasab kon gannaaw boo seetee kenn mooy naay bu noppi rek lu bokk ci benn ma foolu bu dee ñaara nasab istixaalul xaamili lii mooy soxla woo ma am moo li wëlis jëfteef la istixaal moom daanaka sàllaa la xaw a nuru maanaam gàllankooru ba li mun la def lee in shaxala ndeem soxlaal na mudd marus min damiri lisim judi aji jiitu fi'lanhu moom moo dee jiitu bi nasbi lafzihi ci nasab awil mahalli wala béréb fansib kon na nga naka ay jiitu ja istixaal saxa ngoog bi fi'lin ci fi'al ubbi mera jëj asafeef na ko xatman ci muwaafiqin judi aji dëppoo neel fi'al ba nga xam ne xat bu udhira feeñal leef na ko istixaal daanaka li ñu wax gàllankooru baa li ñu wax sàllaa ne téye